na borom bi and ak yeen mbokk chrétien ni suñu formation biblique bu jëk bi ci wolof dina jëm ci lu ñuy wowe adoration manam jaamu yalla ci bible bi li jitu ci teranga yu gëm kat wara jébal yalla suñu borom moy mu jaamu ko bo sété sax ci hébreu ak ci grec batti ñuy tanké adoration manam shaha ci hébreu wala proskinesis ci grec tekki nañ jëfu ki sujjot ba bopam di lal souf ndax téral nit ci téré peñu bi l'apocalypse gis nañu lolu nonu malaka yépp taxaw wër gangune ma ak magña ak ñent mbindef ya ñu depp seen je ca kanam gangune ma di jaamu yalla naan amin yalla tiant ak ndam hel ak ngeureum teranga katan ak doole fete ak yalla sunu borom ba faw amin apocalypse chapitre 7 les versets 11 à 12 lolu woné na malaka yi dañuy sujjot depp sen je ci kanamu yalla diko jaamu ku nangou taxaw ne gem nga yalla lila warté wara jitu moy nga jaamu yalla mbok yi moy nga gem té nangou né yalla adi bindakat bi yalla adi musal katu aduna si té lepp ci mom la bawo moy ciofel gadul jeex muk bu and ak yermande jaamu yalla moy itam nga nangou soufelu bu ba té fateliku né bindefu yalla rek nga té mom mo la saxal ci aduna ak li nga don ak sa am sa men ak sa xam bepp adoration daf lay may nga djébal yalla teranga bu mag bo xamné dina ko neex lolou feñ na bu baax ci téré sabor yi les sommes kaylen nu sar xollel aji sax ji nu hatchul ki nuy seus mucc nanuko dikke tiant woyal ko mu ri aji sax je yalla di mag ji bour bu mag bi tim yalla xet yep mom xotey souf mom cholli tund yi mom geej sak ko mom jeri li mu moñ nanu seug sujjot sukkal aji sax di nu sak moy sunu yalla nuy xet yu muy foral di gette ci loxom somme 95 les versets 1 à 7 legui mbokk yi nanu geustu touti lutax ñu war di sujjot ci kanamu yalla diko jaamu bo sété sujjot don na lo xamné ku ñu toroxal mo faral diko def su fekke par exemple né ñaar dañu joté kenn ki japp moromam dor ko bu mënatul ngir balu ko té mucc kenen ki mënu sujjot bind nañ sax lu ni mel ci téré sabor yi wa mandig mi sib borom bi dinañ ko sukkal té ay nonam dinañ mëkk suuf somme 72 verset 9 dunu nak ay nonu yalla mbokk yi waye xam nañ né bakar dafa yaq suñu digënté ak mom nonu dañuy depp suñu je sujjot ngir sédené borom bi rek mo meuna balé togni té toroxal bép sétani bép xétu sétani buy laqtu suñu bi ru motax amul kenn ku xam bopam deugantan koy gis mu jaakarlo ak yalla taxaw tam diko xol baña sujjotu jam katan ak ndam lay joggé ci yalla ben doomu adama attanu ko li lu war te gëncu ñu moy ñu depp suñu je jaamu yalla te jébalu ci mom ndax suñu yeesay ndax suñu bakar yu bari mom mi nga xamne ci mom la mucc gi fekk baax te ci mom la dund gi ne lolu mbokk yi dafa mengo ak la sabor kat ba daan sédene man nak borom bi sangor lu ya la saña duggé sa kër sujjotal sa bërepp bu sel wormalé la somme 5 verset 8 nonu it bu sa xol fessé ak banné ndax lila borom bi defal ci sa dund na nga sujjot te jaamu ko
niki surga ba Abraham yonni won ndax mu wutali Isaac domam jabar defé won mom sax cédé nako bamuy waxtan ak Laban mune bama accé tay ci seyan ba dama wax ni aji sax ni sama yallaay sang Ibrahim ndegam nar nga antal yoonu may dox ngala may ma li ma ngi taxaw ci seyan bi jank bay ñew rot ci mané ko dooma may tuuti ci sa ñakli manan munema nanal ba nopi ma wëggal la say gilem koku na di soxna ci aji sax ji jagleel sama doomu sang bala ma ñaan ba nopi sax Rebecca ne ji met gaddu ñakam wacc ta sayan ba di rot mané ko may ma manan mu gaaw yenni ko ñakli dal di nema nanal ba nopi ma wëggal la say gilem manan ba nopi mu wëggal ma gilem yi ma laaj ko ne ko kan mo la jur mune Betuel doomu Nahor ak Milka ca la ko takal jaaru bi ci bakanam ak lam yi ci loxom bamuko defé ma sujjotal aju sahji sante aju sahji sama yalla sang Ibrahima ndax jubal na sama yoon bama jëlal domam soxna ci mbokam Genèse 24 verset 42 à 40 li nu deg ni mbok yi lu nu war di def la lu nu war di topalo la bes bu nek ci sunu dundu chrétien di sujjotal yalla di sujjotal sunu borom bi sa yuñu amé luñu neex wala sax sa yuñu amé luñu nakari wayé lolu du téré sunu ngëm ci mom daldi daan té mbokk yi yalla rek yello nu sujjot ci kanamam diko jaamu mom ci wopam wax nako Israël man aji sahji may sen yalla di len génné réewu Misra kërok njam nga bulen am yenen yalla ci suma kanam bulen am yenen yalla ci suma kanam Deutéronome chapitre 5 les versets 6 à 7 lolu la Christa bi tontu won firkat bi ca yay wa au désert sorema seitani ndax te mbind mi néna nanga magal yalla sa borom te jamu ko mom rek Matthieu chapitre 4 le verset 10 bi muy wax lolu nak mbok yi Christa gennewul bopam ci njam gogou ñu wara jamu yalla ci mom Christa bi sax sax la nuy jamondo bay bi dom ji ak kalmu selmi te lolu lañu téré yu sel yi won ndax te ci l'évangile bi jamu nanu Yesu ba ñetti yoon 3 niki trinité du sel sel ji bi nga xamé né Yesu duduna ci Bethléem ci diwanu Judé amona ay borom xam xam ñu joggé penku ñew Yerusalem boba ci jamono yu bur Hérode la won ñu né ana bur bi duddul yaawuti ndax te gis nañu bidiwom ci penku te ñew nañu ngir magal ko bañu deglo bur ba nak ñu dem te bidiw bañu gisona ci penku ba ne tal jité len ba ag tim fa xale bi nek bañu gisé bidiw ba nak ñu am mbek mu reey reey ñu dugg ci kër ga gis xale ba ak Mariama yaayam ñu daldi sukk sujjotu diko magal ñu ubbi senu boytu alal may ko wurus ak ciuray ak mi Matthieu chapitre 2 les versets 1 à 2 puis les versets 9 à 11 kon jamu nan Yesu ba mu juddo ca Bethléem bind nañ itne ba malaka ma fenu won Marie Madeleine ak Maria de Cléopas ca bamel ba ñu dal di joggé bu gaaw ca bamel bobu tit ak mbeg mu reey di jax sen xol ñu dal di daw ngir yegal ko talibé ya bañu dem nak Yesu taxaw tasek ñom dal di len né ma ngi len di nuyu jigeen ña jégé ci lahasu tay tankam diko jaamu Yesu ne len bu len tit waye dem len yegal samay talibé yi ñu dem Galilée fofu lañu may gissé Matthieu chapitre 28 les versets 8 à 10 nonu jamu na Yesu ganaw nekitem ga
lu neew gannaaw lolou bind nañ ne yesu yobbu na talibem ya ci wetu betani fofa mu yekati ay loxom barkel len bimu len di barkel mu tagok ñom yalla yegge ko ci asaman talibe ya jamu ko dal di delu yerusalem fess ak mbeg fofa dawuñu won jog ci keur yalla ga di geureum yalla luc chapitre 24 les versets 50 à 53 nonu ñettelu yoon biñu jaamu yesu moy lata mo yeketiku ci asaman ñu tuddé kawtef gogou ascension dalé ko bok besu juddom ba ascension ba donne christa da fay feñal ay yoon yoon yu ko nit yi jaamu niki yalla té malaaka yi tamit diko jaamu diko ligéeyal nanu lim ñaata yoon la lolu feñ ci téré yu sel yi malaaka gabriel yeggal na maria juddu yesu bimu juddo malaaka ya way nañ té banexu ak samkat yi malaaka feñu na yosef ndax dom jek yayam meuna mucc ci erode bi yesu daxé firkat ba malaaka ya indil nañ ko lumu lek malaaka defal na yesu ci bir cionom ta jetsemani malaaka yegal na jigen ñu ñewon ca bamel ga ndekite yesu ñaari malaaka feñu nañ apotarya ganaw ba yesu yekati ko ci asaman nelen yeen wa galilee lutax ngeen taxaw di hol asaman yesu male ñu jelle ci sen bi yegge ko ci asaman dina delu ci ni ngeen ko gisee muy tem asaman acte chapitre 1 le verset 11 malaaka yi jamu nañ ti ligeyal nañ yesu juroomi ñaar yoon 7 fois ci l'évangile te ci bible bi juroom ñaar manam 7 tekki na la perfection li meuteliku metay bi yesu yalla la ndax doomu yalla la motax nu war ko deppal suñu je su jot ci kanamam te diko jaamu ban ci rus dal amul dara luñ ci rus yesu yalla la waye duñu jaamu maryama wax nañ sank ne yalla rek lañ war jaam mbok yi duñu jaamu maryama ndax xam nañu ne du yalla te sax du yalla bu jigen du suñu bind kat du suñu musal kat ndax meun nañu xam lolu ba pare di jaamu maryama lolu meunu nek lutax bok mbok yi su amé ku joggé fuko neex ñew wax leen yeen catholique yi da ngeen di jaamu maryama vous adorez marie ngeen dal di ko gëm lutax wala bok xana da ngeen xamul li ngeen di def ak li ngeen dul def yow bo toggé sa tébu jeun ndax doomu adama meun na joggé fuko neex fexé ba gëm lola ni li du ci way lax la lolou mënul nek lutax keneen bëgg joggé fuko neex gëm lola ne li ngeen di def du li ngeen fokk yeen ngeen gëm ko xam ngeen li ngeen di def xam ngeen ne jamu wolen maryam mbokk chrétien ni rawati na catholique yi ñun ñoo wara am fulle ak fayda suñu ngëm bañ kenn fontoñu ci li nu gëm ak li nu yaakaar ana kan mo mësa gis labbe wala monseigneur wala pape ci bopam muy wax ne dañu wara sujjo ci kanam maryama diko jaamu kan sax ci yeen mo mësa gis labbe wala monseigneur wala pape mu depp je ci kanam maryama diko jaam amul kenn gisul lool su nit ñëwé seen kër mbokk yi di len di jiin ay yef yu ni mel di len di jiin ay yef yo len deful di len di jiin ne den da ngeen di jaamu maryama bu len faté ne setan yaxul deug waye yak na xet du ñepp ñi len di naan yesu yesu la yesu ci bopam yoni ñu bari du ñu len mësta wax ñi len taxaju ka len ma waxale nak naka ngeen di mëna def ba xamé ku yesu yoni ak ku yesu yoniwul te muy mbubbo turu yesu.
ku ñew ci yeen di len di waré té xamo len ko té bokul ci yeen laj len ko mu réciter credo ci wolof ci français wala ci séré waye na réciter credo su kama lu réciter ni ngeen koy réciter yeen wala muy tepp ay phrase dakk len ko ci biti xam len né koku du yesu moko yoni waye mo yoni bopam parce que mënul sédé ngeumam xawma la la len di wax lu ñox ci sen propre ngeum ñun dañu wara bañ ad nek pour wa ñi nga xamantene dañuy dox rek ngir yok sen fidèle yi dédé dañu wara bañ ñoom dañu wara japp bu deugar ci lu ñu gëm te xamné yalla rek lañuy jaamu ci biir jangu catholique te loolu yalla diglé bul jaamu keneen bul jaamu nit bul jaamu statue bul jaamu dédé loolu yépp jaamu wuñ ko ñun yalla rek lañuy jaamu nun xamnañ ne mariam musallami jamuñ ko waye dañu ko sop su ne di jine da ngeen di jamu mariam ne len dañu ko sop dañu koy teral niki yaayu borom bi niki yaayu musal katu aduna si te lolu dafa reuy te na ñepp japp ne mariam musallami ñun mënuñu ko gëreem ba mu doy wala mënuñu ko gëreem ba mu doy ga du mom mo nu musal waye su tontul won waw ci la ko malaka gabriel waxone duñu mucc fu ñu nek ni lolou dañ ko wara xam ndax te mom rek la yalla wajalon te wolu won ngir mu dox mission bu 10 bobule borom bi daf ko wolu ba fu koolu te yem te forcé wu ko dara mariama dal di teglu malaka bi di nangu librement mission bu 10 bobule motax duñu ko jaamu mukk ndax suñu yaay la nit la waye bepp teranga buñu ko meuna defal te du adoration dinañ ko ko defal te yalla andana ci lolu ndax ñu ko waxe sank mariam musallami amunu fayam te nañu xamne sukkal mariama du jaamu ko sukku ci ñaan la bok ki ñaan jabar sax parfois da koy sukkal ne ko veux-tu m'épouser ñaata ci yeen ñoko def dañ koy def tout temps donc lolu du adoration waye luñu mënul def nak moy ñu depp suñuy jë su jott ci kanam mariama diko jaamu wala ñukoy foon na leen expliquer waru ñuko def su boba nak ñoo ngi duggu ci adoration te mom ci bopam sax mariama duko nangu jangu bi nangu wuko yalla sax bëggul lo ci bibel bi ñaari taxaway ñoy woné né diw mo ngi adoré mo ngi jamm bi ci jëk moy ki sujjoot celui qui adopte la position de la prostration ndax ki sujjoot xamna yeesayam ci kanamu namu yalla sujjoot ci kanamu yalla da fay woné né daanu nga lisez juge chapitre 5 verset 27 isaïe 51 23 jean 18 verset 3 à 8 ndax yalla mo la upp doolé té nangou nga tagan sa borom mi la won dolem ak katanam lisez deux rois chapitre 1 verset 13 premier livre des chroniques 29 11 somme 99 1 à 5 96 verset 9 ñaarelu taxaway yu kuy jaamu moy day foon bu jëk ba ci do yi don jaamu bal dañ ko don foon lisez premier livre des rois chapitre 19 verset 18 ku nek da ngay jël sa loxo nga fon ko daldi ko talal sa yalla li nga gëm té geste bobu ngay jël sa loxo diko fon manam nga jël sa loxo bi diko yobbu ci sa gëmmiñ mo tudon ci latin ad os de la bouche té ad os mo joxe adorare adorare joxe ci français adorer manam jam té bo sété ñun catholique dañuy jam ak fon tamit ndax ci liturgie bi liturgie wu vendredi saint amna partie bu tuddu la vénération de la croix ñepp dañuy jog fon croix wu yesu ndax jamm suñu borom mi jébal yaramam ak dérétam ngir ñu mëna mucc ga nak du bëpp fon moy adoration jarul explication mën nga sax gis catholique buy fon statue mariam musallami te jubluwul mukk ci adoration waye day fessel ciofel ak ngeureumam kessé waye nak mbokk yi
fek vendredi saint tamit dañuy fon croix yesu christa ngir jamu ko fek fon bobu ci liturgie amna déjà ben signification bu 10 à 10 mbok yi nanu ko moytu par logique liturgique nanu moytu di fon statue mariama yi wala image yi wala yenen lo xamné bokul ak yesu christa ci bopam du yesu christa ci bopam ndax te kenen meun naka gis du comprendre yakarne ben la nuñu mëna téralé mariama musallami bari na té dinañ ko téral nak ba mu saf ndax té ci ñi bañ lolu yépp bu yaayu président de la république ñëwoon seen kër tay dama né ci ñi bañ lolu yépp ci ñi bañu téral mariama bu yaayu président de la république ñëwoon seen kër tay suñu daan mëkk suuf sax dinañ fexé bé réyal ko nak def xew bu reey reey wokagn bi yeb te sax dara tax mariama newon idu gar apo tonul makariusi me passay hay gene yay ganaw ci tay nitu jamono yeb dinañu ma woyé ki fess ak banne luc chapitre 1 verset 48 legui nak mbok yi ku bokol ci nitu jamono yeb nak su dé garap nga wala dot nga su la nexé nga baña téral ndeyu yalla ndeyu musulkat libérato ñun mom dañu goré ñun mom dañuy gëmmé bokku nañ ci nit ci jamono ñëpp té nit sax da fay goré ku def lu reuy am lu reuy mariam dafa def lu reuy am lu reuy waye lolu taxul ñu jaamu ko jaamuñ ko waye dañ ko téral nek ndeyu yalla fi may dalale nak mbokk yi ñu délu ci adoration bi nga xamné yalla rek moko yello aw laaj le ban adoration mo gëna neex yalla wala ban adoration la yalla bëgg mbokk yi jarul xalaat yesu tontanu ci lolu ba paré mu né jamono dina ñëw té ak sina ba nopi jamono jo xamné jaamu kat yi dëgg dinañu jaamu bay bi ci hel ak ci dëgg ñoñu nak ñoy jaamu bay bi niko nimuko beugé yalla xel ko ñikoy jaamu war nañu ko jaamu ci hel ak ci deug Jean chapitre 4 les versets 23 à 24 lolu moy ci français adorer le père en esprit et en vérité waye yalla wax ci wund l'adoration en esprit manam jaamu yalla ci hel mo tekki ne fo meunta nek man nga fa jamo yalla mi di hel te nek fune soxlatulo dem Jerusalem wala Garizim fo yawut ak samaritain dal jamo yalla Yesu angi fep ak yow te yarama modi legi keur wala berebu sel sel di keuru jamu kay fi aduna ci sepp meuna jamo do yalla sunu borom sujjot ci kanamam te jebal ko teranga bi mu ello fi nga nek xawma da nga teud xawma da nga tok xawma da nga taxaw bo tambale wo yesu ndax mu ñew ci yow diko magal ci sa xel ak ci sa xol yaangi jamu yalla ci xel yaangi dunu lu yowé l'adoration en esprit bo ci bolé nak batu yalla jamu yalla en esprit bi dal di ma seuk ndax yesu mo ne kaddu yi ma len wax xel ak dund lañu Jean chapitre 6 verset 63 man nga tok ngay méditer batu yalla bobu wala nga diko way parce que dañuy dégg parfois ay cantique d'adoration yu neex neex nga xamné boko déggé mu yobbu sa xel fu sori yobbu sa xel ci yalla wala ngay ñaané kaddu yalla lolu yépp ci adoration en esprit la bok da koy dundal da koy neexal légui nak l'adoration en vérité manam jamu yalla ci deug mo tek ni christa ci bopam moy deug gi te ci mom lañuy jamo trinité du sel sel ji ndaxte ku gis christa gis na baye Jean chapitre 14 verset 9 te di nga jot ci xel mu sel mi mu yonne Jean chapitre 16 les versets 13 à 15 jamu yalla en vérité mbok yi moy li luy wowe bok adoration du saint sacrement wala adoration eucharistique
kenn nak mënul jaamu yalla en vérité te jaamu wuko ci yaram ak dertu domam yesu christa sunu borom sax sax kep ko ma sa ag ci lool mbok yi amna lu mag lo yek ci sa tund niko christa bi digé won deug deug ma ngi len koy wax bu ngeen lekul yaramu domu nit ki te nanu len deretam du ngeen am dund ci yeen ku lek sama yaram te nan sama deret am nga dund gu dul jeex te dina la dekkal te dina la dekkal kero ca bes bu mucc ga ndax te sama yaram lek deug la du lek tiahan du pay imaginer lek deug la te sama deret nan deug la ku lek sama yaram te nan sama deret dina sax ci man te man dina deuk ci mom Jean chapitre 6 les versets 53 à 56 mbok yi war nañu bolé bok ñaar yilé jamu yalla ci xel manam en esprit ndax adoration bobu ñu mën ka am ci waxtu bu nek ak ci anam yu nek ak fuñu mën ta nek té ñu mëna dëkk ci présence yu Yalla demeurer dans sa présence par l'adoration en esprit yok ci nak diko jaamu en vérité manam ci dëgg manam aussi ci l'eucharistie du sel sel ji ndax niko Yesu waxé ñu am dund ci ñun dund suñu biir xol suñu biir xel suñu biir ru suñu biir yaram suñu biir njabo suñu biir société suñu biir dëkk suñu biir monde am dund ko dul jéga té sax ci mom mom mu dëkk ci ñun kon bok nañu bolé ñaar ñom l'équilibre de l'adorateur ñuy jaamu ci xel di jaamu ci dëgg baña nekk ño xamantene dañuy adorer kessé en esprit bayyi adoration saint sacrement feulé suñu woté kenn du ñew wala ñu baña nekk ño xamantene dañuy adorer seulement le saint sacrement waye suñu génné par nañ ci yalla nañu bolé ñaar ñoom moy doon suñu équilibre jamu katu yalla niki chrétien rawatina niki catholique mbokk yi na yalla borom katan mom rek mi yello ñukoy deppal je te su jot ci kanamam ngir jamu ko barkel ku nekk ci yeen ci turu bay bi ak dom ji akal musallami amin.